asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi nuyu mboolem mbokki julit ñi mbokki taalibe yi di sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak njabootu sëñ Bamba gépp di ñaan mu yàgg fi ak noonu te wér liggéey bii mu sumb di ko liggéey sëñ Bamba ñoo ànd ko moom te gën cee am ndam ñoo ngi waat fii nag di yëkkati ay kàddu ci ndigal ak liggéey sëñ Tuubaa ci tool sëñ Cheikh Lo Ngaabu waaye ci tool sëñ Cheikh Mbacke Lo ci xalifa ak Cheikh Ibrahima Khalil ak i rakkam ak mboolem liy taalibe kër gi di taalibe sëñ Cheikh Lo Ngaabu sax mën naa ko wax ndax ñëpp wóor la leen tool ak sëñ Cheikh Mbacke Lo ku ci bokk ku nekk lii ñuy wax yaa ngi ci biir ak képp ku bëgg lu baax rek te bëgg koo jëf mën na koo jaare fii muy mbaar moo xam ne dañu koo naaloon ci Ngaabu ca màggal ga ndax munu fee ñàkk ndax sëñ Cheikh Ngaabu boo tàmbale woon ay mbaar ni dafa bëgg mbooloo mi koy fekk si te sëñ Tuubaa tax kenn aw naaj du ko tàng ab taw du ko tooyal loolee mooy dox ba tey jii rek ndax yoon wi sos amatu fi sof rek a fi am te lu waaye sof mu sut la looloo waral ñu tofal ko noonu rek Cheikh Ibrahima Khalil ànd ceeg taalibe yeeg ñun ñëpp ak i rakam ñu bëgg koo yëkkati noonu ñu ko waxee woon bis bi ñu ko war a def nag mooy bu ñu Kazu Rajab bee ba ca suba sa lañu fay tase teg xeer wa képp koo xam ne sa borom man loo na la ko nga ñëw fa teew ca ku munte ñëw itam ñëw ndax liggéey moom dañ koy tàmbali te taxaw ñu ngi woo waa Europe gépp Europe ak Asie ak mbooleem Afrique rek ak fépp waaye nekk te aju ci kër gi bàngal gu baax ak ñi nga xam ne ay soppe lañ ak ku fi mos a jaar sàkku ak ñaan ndax ku fi mos a sàkku ñaan ku nekk am nga ko nanga ko bëggee adduna nag noonu la baaxoo tuddul adduna la lépp loo gis te mooy lu baax boo yor lu baax def ko ci lépp lu waaye yor te jàpp ne mën nañ koo wax ngeen dégg ko ndax waxeen rek la lu waaye yor te xam ne miraas xaj na ca na ci defare yàlla ndax boo liggéey mu fekk fa ndax fii moom lu fi waaye am da ko fi bàyyi rek noo ngi woo ñëpp di séentu ñëpp di yaatal ñëpp danañ ko tàmbali incha allahu rabbi te duñu ko bàyyi Cheikh Ibrahima nag mi ngi woo mboolem kuy taalibe aju ci kër gi ak wëllëri yi ndax kër gi daa mel ni wëllëri yi ñoo ëpp sax taalibe yi te bëgg lu baax rek a taxoon ak daan fi fekk wut si yitte joo xam ne ku fi ñëw rek am ko kon nag loolu yi jar naa def te nit bu fekkee ne da ngaa ànd ak moom te yàlla ak sëñ Tuubaa tax mu wàccub liggéey nga teggi say tànk la nga waxoon dafa am lu ca des ndax dema guleen fakka taxoon nga ànd ak moom kon nañu dollee góorgóorlu bu baax danañ ko yëkkate dina taxaw woo nañu ñëpp nag bàyyiwunu kenn njobootu sëñ Tuubaa gi ndax fu waay di liggéey ci yoon wi te di ab murit mbaa ngay borom mbooloo ñoom nga koy defal ndax bu ñu amee ndam ñëpp am ndam allahumma salli. ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen mbokk taalibe yëpp ak mbokk jullit yi ak mbokk dëkkandoo yi ak xarit ak soppe yi di ñaanal suñu jàmbaar ja Serigne Cheikh Lo Ngaabu yàlla yokk ay leeram tasu ci barkeem waaye di fàttaliku jëwriñam ja Serigne Cheikh Mbacke Lo suñ borom dolli ko yërmande dolli ko xéewal ci barzaq te njaboot gi fi nekk suñ borom teg leen loxo te yàgg ci nekk ci liggéeyu Serigne Touba bi te yàgg ko ànd ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak waa kër Serigne Touba gi yëpp Cheikh Ibrahima Khalil mii toog di xalifa Serigne Cheikh Mbacke Lo di soññee ab liggéey ca Ngaabu muy loo xamante ni taalibe yee ko moom waaye du moom moo ko moom ñii mu toogee nag njaboot gi yëpp ñu ngi nii ànd ak moom Sëriñ Fallu mii xam ngeen ko di way juróom di xaritam di taalibeem di soppeem di léppam dend ak moom ci wetu càmmoñam man mii di rakkam dend ak moom ci wetu ndeyjooram ànd ak sëñ Omar Dieng mii sama wetu ndeyjoor Baye Cheikh topp ci sëñ Xalil ak sëñ Abdou Salaam sëñ Xalil dafa am fu mu leen yebal moo tax lii fekku leen fi waaye ñu ngi fi woon ki doon jiite di wax muy sëñ Njaga Njaay di magum taalibe nekk ci kër gi àndoon ak suñu wayjur ko ba lépp rek bu daka daan ànd ak moom sëñ Xalil nag di ci woo ñëpp bàyyiwul kenn rawatina yéen ñi nga xamante ni da ngeen di liggéey ci wàllu wii ñu jëm mu di maçon baa nga di mouleur baa nga di coffreur baa nga di ferrailleur bàyyiwul kenn fu ngeen nekk ci dëkk bi bu liggéey ba jotee na ngeen ñëw ku amul loo joxe am loo def ñun ñi ñëpp ña nga ca ku dikk daal ñu bokk ko ànd ko ab liggéey nag buñ ko dee wax moom lu ñëpp bokk moo tax ñu wax liggéeyal Serigne Touba te mu jëm ci leen ni lu nekk yi lu ne ku nekk ngi ci te lépp yi ñëpp la kon nag defe naa ne ñun war nañ cee bay suñu waar te it musuñu ñoo xamee ci def loo xamante ni lay des ginnaaw kon nag ñu ngi ci woon ñëpp sëñ Omar Dieng ñii nga xamante ne nii moom la sëñ Xalil dénk li ëpp ci organisation bi wala rawatina li nga xamante ni mooy wàllu wi taalibe yi di yónnee danaa leen ko jox mu wax leen fi ngeen koy jaarale ba nga xamante ni lu waaye di joxe jaarale ko ci moom lépp nag lu waaye di joxe rek mën nga ko jox ku yónnee ciment sax boo xamante ni du xaalis sax mën nga ko jox dana la wax fa nga koy yóbbu ak kam lay booleel lépp daal waxtu woo ko wooyit da nga ko jot lépp mi ngi ci loxoom sëñ Xalil moom la ko jox ñu ñaan yàlla suñu borom boole ñu dimbali ñu fekke ko ba mu àgg ak jàmm di woo magi taalibe yëpp nag bàyyi bawuñ kenn yéen ñëpp bu kenn des daal lu waaye man daal na nga ñëw ku mën takkit mën ngaa gas baa nga andile biir wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi
ni ko sëñ Karim waxee ñu ngi koy ànd ak nag daayira tasawudu sixaar bi nga xamante ni sëriñ Cheikh Lo Ndiaye moo ko jiite maa ngi wax ci seen tur numéro bi nga xamante ni nag képp ku yónnee di lépp loo ci mënti yónnee sëñ bi dina ko jot mooy 77 677 03 62 77 677 03 62 am na Wave am na Orange Money te lépp lu ci waay yónnee bu neexee yàlla dina àgg ci liggéey ba bu dul loolu it leneen lu waay di yónnee soo ma woowee bu dee lu ñuy jëli wala lu mu mën a doon wala lu ñuy indi lu mu mën a doon danañ fexe mu tege ci loxoy sëñ bi ci kàttanu yàlla buur bi kon nag dégg ngeen ni ko sëñ Karim waxee ak Baye Ndiaga ñu ngi ciy woo képp ku di jullit képp ku di taaliba ak képp ku di wëllëre ak képp ku bëgg lu baax ñoo ngi la ciy xaar ñu àndal liggéeyal Serigne Touba Mbacke ci màggu sëñ Cheikh Lo Ngabou màggu sëñ Cheikh Mbacke Lo yàlla na suñu borom yokk seeni leer tàccu seen barke liggéey bi mi ngi tàmbali nag bu ñu Kazu Rajab ba ci ëllëg sa di le 17 janvier 2026 wasalaamaaleykum wa rahmatullah. xanaa kenn du am ñaari añ ci di ñeeti mooy bis bii nag lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal te boo ko defee itam boo ko dellusiwaatee soo mënoon benn moom da nga mën téeméer.